Organisation bi vraiment jambar lañ man ma ngi leen di féliciter lu gëna bari bari parce que ren mom yalla dafa ni dafa def ni man rek ma fi nek magal leen magu talibi yeb dem nañ Sénégal dañu daw bayima fi wa légui man rek ma fi nek ñom mais vraiment amuma dara lo xamni li ma ngi leen koy reprocher ci organisation jambar lañ ci lool te lepp luñ ci def yalla xamna ni yegoon nañ ko ak man wa légui kon nak ñi ngi leen di ñaanal rek ñam itam yalla may leen katan ci barke Serigne Touba mi ñuy ligéeyal te Serigne Touba fay leen bopam mom mi nga xamné amna lu mëna léne fay Daira Touba Bordeaux dafa am le ñaari tenant moy l'association des mourides de Bordeaux muy AMB ak l'association des mourides étudiants et sympathisants ñoñu ñoy organisé chaque année Magal de Touba à Bordeaux, en plus des autres Magal, que ce soit le Kazourayat, que ce soit le Tchant de Serigne Mamor Mbake qu'on fait annuellement, que ce soit Magalou Porhan, Gamou. Donc, mais le plus grand à Bordeaux, c'est Magalou Touba. Magalou Touba, on va le faire avec les communautés qui sont ici, vous savez, ce sont des Sénégalais de manière générale, ce ne sont pas des Mourites. Tidiani ñoo ngi fi Hadri Layni Ndiassane suñu mbokk catholique ak yenn mbokk yi nga xamanteni moy tubab yi nga xamanteni ñom tamit Serigne Touba amna ñu ko ci xam amna ñu xamni ñoo ngi aspirer pour xam ko magal bi de dama tambli ci bismillah rrahman rrahim sant yalla sant sama ñaar sant serigne touba khadim rasoul mi nga xamne ma waral magal gi ndax mag comme ni ko waxon daw ci wañ ba rek yag nañ ko magal bo bu juddoguma donc li ngay magale moy bi serigne touba geej joge ci geej gi deet ci wat touba sant touba lool ma waral magal gi nak ñu ci wom mbolam bepp julit amul mouride amul tidiane amul kenn kep kuy wax allah ashhadu an la ilaha illallah ñing la ci wo di sakku ci ñaan mënuma ci wax lu bari nak ndax damay jaar jaar Serigne Touba amna luma ci xam waye mënuma wax ci micro waye daal ñi sakku ñepp rek lu ñu sakku ci ñaan te magal bis bi ni ko borom bëgg ñu magal ko ko waaw xewal yi bari na neex na machallah lepp amna lu waye soxla rek mi ngi fi ñu bokk ko magal guddigi jangal qur'an jangal khasaayit du ci waye man ci lu bax rek mu def ko te yene ko borom bëpp julit Zamane, des zamane, des zirbaqai.
magal gi de niñ ko gisé niñ koy défé fi ci Bordeaux mom dafa dupi rek liñuy def fele ci Touba wala na ñepp ngi fi ni depuis ci suba ba légui ñi ngi fi diko magal donc nako Seigne Touba waxé won rek tiant la diko sante lé suñu borom ñi ngi ci di yaakar yalla nangul ñu donc ñaan yeen fi ñaan yépp yalla def fi mom wax deug yalla ñepp dajé nañu fi bernde yek yépp lepp matna wax deug yalla donc ñong koy rafetlu bu baaxa baax té fi ci magal gi ñeppay ñow ndax ñepp xam na ñu Seigne Touba lu mu liggéeyal yalla ak yonent bi dafa jël adinaam yépp mu dundé ko luddul yalla ak yonent bi ci loolu nak moy sun ci lañu sukkandiku dafa na ci jappalé ndax té bitim rew dafa metti waxuma la dëkk bo xamni du dëkk julit dëkk nasaraan la té li xew moy xex l'islam ñuy doli sante yalla ndax yar nañu ci l'islam nampal nañu ci l'islam ñu am culture l'islam buñ ci bolé Serigne Touba mu bind ay xassaayitam bi ci tag yalla di ci tag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu sukkandiku ci ba nga xamni dara nak safunu dara ñoruñu luddul yalla ak yonent bi ak Serigne Touba lu andul ak yalla ak yonent bi ak Serigne Touba bugunu bokkunu ci buñu ci demul duñu meññi dara bugunu Serigne Touba limu liggey doy nañu seuk ñong ci doli sante yalla bu baax man ma ngi joggé Biarritz dans le pays basque ñu ñew tewé magal bi fi ci ak Dara wa Bordeaux di sante ñep waaw comme chaque année ñi nga xamné dama ñu Sénégal dañuy faral di tassé dara dafa am ay dara yu ayé Rennes wa Bordeaux ñoo ayé ñu ñewon tewé magal bi waaw communauté mouride bi mom ni la rek à chaque magal mais c'est pas non seulement la communauté mouride ñom ñoy tassé fi c'est toute la communauté musulmane et pour moi bon, d'assister à ce jour mémorial célébré pour la cause, une cause qui est très importante dans l'islam, l'exil de Cheikh Amadou Bamba. Donc en tant que musulman, mon devoir est d'être présent pour partager ce plaisir et également partager cette longue lutte qui a libéré le peuple musulman et particulièrement les musulmans sénégalais. Je souhaite que Dieu nous enveloppe de son manteau de miséricorde, que Dieu nous enveloppe de son manteau de piété,
que Dieu nous guide vers la lumière, cette lumière qui avait guidé Cheikh Amadou Bamba. La lumière, donc, cette lumière qui a guidé Cheikh Amadou Bamba, cette lumière ultime qui guide tous les musulmans. Donc je souhaite que nos cœurs soient unis dans l'adoration et que nous donnent longue vie pour que des années durant nous puissions assister à cette fête vraiment pour la cause de tous les musulmans. Je suis à Paris, ma galbi nekhna vraiment lepp luñ ci doon sentu gis nañ ko yalla na barkel yalla na yokku lepp kopp fi ñew ñaan nañ saaju faju lepp lu ñu doon out nga am ko vraiment content nañu ci besu Seigne Touba mu ci gonon yaakar lu gëna kaweli vraiment yalla nañu Seigne bi fayal bopam kep ci japp yalla na Seigne bi fay parce que yoonu mourid mom amul delu ginaaw tanku kanam rek la yam waaw ñi ngi gërëm bu baax ñiko organiser parce que man gan la fi ñew laté ñu andi ma fi vraiment content na quoi fo bayé ko ma ngi Paris la joggé ñew Bordeaux 2 mois la fi def waaw laté ñu jox ma adresse bi ma ñew fi vraiment awuma dara luma ci regretté content na trop dello ngén ma vraiment Touba vraiment façon ma ngi sante yalla di sante daïra bi fi nek ño xamé né té ñu ngi ci France fi mais ñun ñep ay judit lañu tay ñep ben lañu quoi té liñu def ni loolu la yalla santané ngeen nek ben ngeen jappalante ngeen ko sup lo xamné dafa diiné la du baax rek ko niko yalla waxé hein al mu'min bil mu'min kal bunyan al marsus yasuddu ba'dahu ba'dan la farq bayna ajami wa arabi illa bit taqwa waqtasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu tay liñ fi nekké ak le serigne touba def deng ci Sénégal non seulement Sénégal ci Afrique Hadj Malick deng demé yépp yo xamné ay kilifa yo xamné dañu def vraiment war nañ leen sante di leen gëreum deng def na lo xamné loolu lañ wara comme ñun ñëpp dañu jappalanté ko mu nekk tidiane wala mu nekk mourid ñun ñëpp ñu nekk ben jappalanté japp diiné surtout ñu ngi nekk dekk yo xamné bokku ñu sa suñu aada yi deng comme liko yalla santane liko yalla waxé li dé mom lu baax la rafet na ma ngi gëreum wa Bordeaux gisna lu fi nek ñep ñoo fi ñew quoi ñep ñu ngi fi sa mu nek tidiane mu nek kadu mu nek ñep ñoo non quoi li lañ wara def niko yalla waxe non lañ ko wara defé quoi bi jay seen nabi xam nga daayira maam jaar bi mom ken mu leena sant mom ñom vraiment yalla na yalla do yok seen katan rek ndax te daayira bi ken da leen ci mënu magal gi ken mu leen ci dañ ci def seen doole ba mat seuk boole ko nak dem ba legi ñi ngi yoré xewu bu won tak ñom ken du xewu dem ba legi amna ci ñoo xamni sax fana ñu seen kër ci suba ba ñew ba légui amna ci ñoo xamni exé ci salle tax ci xewale lañ ñewal diko defal kon nak ñoo ñu amel nañ leen ciat lu bari bari te ñoon ñoom ñaan ñoom itam yalla leen sant wa fayal